ngeen ne ki newoon ci penc mii de matale na muy Serigne Makhtar Diop xamal ngeen ko seen bopp kañ ngeen di xam loolu ëllëg yawmal qiyaamatul akbar ngeen di xam kan mooy Serigne Makhtar Diop bu yawmal qiyaamatul akbar ngeen di xam murid sadiq ngoog lan mooy murid sadiq bëgg sëñ bi jeex ci moom xam ngeen ne maay sa ndey maay sa baay maay sa sëriñ loolu kat sëñ Tuubaa ba muy wax ci bayitam woowee wal tubashir bi yataama dawaama ansi bi abaam kula xiini abaam jooju day taxawee ci sayxu tarbiya ku war a am ko tarbiya tarbiyoo ko ku gisul way juru ku ko sëñ Tuubaa garanti loolu jafe na yawmal qiyaamatul akbar nag ngay gis drapeau yi nga ne leen tiim sëñ Makhtar Diop jumb te bu ñu ko tuddee ci yoon wi nga xam jëfam xam meloom lu waral loolu mooy meloom mooy li yoon wi baaxoo am def na ko mooy lu sëñ bi laaj mu joxe fàtte boppam fàtte alalam nu ngoo ñaq nu ngoo liggéey ba bi muy génn àdduna ci laxasaayu ngërëm la wàcce àdduna mi sëñ Makhtar Diop nga xam ne ndigal mës a ñëw ci moom delluwaat demal Daaru Xudóos laaj wala nga gëstu xool lenn ndigal lu mës a wàcc ci sëñ Makhtar Diop amul te boo doon borom baatin boo xam ne dara mësta tabbi ci war a xew ci jamono te sëñ Makhtar Diop xamul baatin bi ko suñu borom joxoon yéeme gi mu yéeme ah sañ-sañ bi mu amoon suñu borom xam gi mu xam fees gi mu fees bokk ci góor yàlla yi nga xam ne bu ëllëgee yawmal qiyaamatul akbar bu ñu taxawee ci kanam suñu borom lu ñu wax suñu borom jëf loola mu jël léppam nag mëdd ko boole az-zuhd fi dunya nga xam ne gaa ñi nga xam ne boo leen gisee doo leen xàmmee ngir ñoom kat maa ngi tudd dunya boo doon seet tey sëñ Makhtar Diop ñu ne la kan mooy sëñ Makhtar Diop da nga naan sëñ Makhtar Diop ñu ne la kum doon andi rek lii soxna su baax soosu waxoon Sanounul Misri ba mu ko laajee ñooñu qawmun humumu billahi qad uliqat fama lahum imamun tasbu ila zab abad fa matlabul qawm mawlaahum wa sayyiduhum yaa husna matlabihim lil wahidi zamadi maa ngi tudd dunya wala sharaf min mataa bisati wala lubsiya bin faaxi anaqi wala ruxuru sall fi baladi mooy ñoo xam ne bu nee la sëñ Makhtar Diop mooy kan nga ne mooy koo xam ne ngërëmul yàlla dong la bëgg sàkkuti fa mooy yàlla bëggul alal bëggul doom bëggul tabax yu kawe bëggul mbubb yu rafet waaye ngërëmul boromam lay sàkku jaay addunaam jaay léppam jënde ko ngërëmul Cheikhul Khadim ba suñu borom ngërëm ko ñu ne la bu ñu lay wax sëñ Makhtar mooy kooku maa ngi tudd dunya wala sharaf min al mataami bil ladati wal waladi wala li lubsi siyaabin faaqin anaq wala li lubsi siyaabin faaqin anaq xam nga daawul dessinéer wut moom sëñ Makhtar Diop nekkul di sañse waaye borom mbelaw kaanam woowu nga xam ne boo ne ko jàkk ñu yàlla may basiire ñëpp xam ci rub yàlla xam na ne sëñ Makhtar Diop lu mu wax suñu borom def ko xam ngeen ne suñu borom dafa am gaa yu mel noonu bu ñu nee na am suñu borom amal leen bu ñu nee du am suñu borom amul musul wax boromam lu amul musul ñaan yàlla amul lu mu mës a ñaan suñu borom def ko te adduna musu koo tax a jóg moo tax ma ne la bala ngaa xam dëgg-dëgg kan mooy sëñ Makhtar Diop yawmal qiyaamatul akbar da nga séen mu takk drapeau boo xam ne da nga ne xaw ma woon ne sama maam ji nii la mel wala sama sëriñ bii nii la mel kon ku am lu doy da nga koy doyloo ku am lu gën da nga koy téye bañ a saggan ku am lu gën da nga koy téye doo ko saggane looloo tax Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim dénkoon nu loola mu wax ne kon melaw woowu ak jëf jooju la muy may nit mooy aw doxinu sell ba la muy bëgg te kat inna allaha laa yughayyiru ma bi qawmin atta yughayyiru ma bi anfusihim gis ngeen taraanga ngëneelul yàlla bu ko deelee fi béréb feek ñooñu wàcc ñu yoon wa lam doon def lay te nitu yàlla bu nekkee ci àdduna fi ne sëñ Makhtar Diop bi muy nekk àdduna benn bët lay ñaari bët lay xoole di gis këram léegi bi mu wanee ginnaaw ñetti téeméeri bët lay xoole tey la gën a gis ku ne fa nga nekk mi ngi ne la jàkk tey la gën a man tey la gën a sañ ndax tey la gën a jege xadara ba tey la gën a jege xadara ba xam ngeen ne ki newoon ci penc mii de